mooy doom ji ko jëkk a def ci doomi Serigne Touba yi wax Serigne Touba ne ko jaay naa la sama njureel gi jëlee ko taal bi Serigne Touba nangul ko mu ne ko fabaat naa ko def addiye nekk ci sa biir duma kenn loolu moom rek ma wax Serigne Touba. jox ko ne ko yotal ma Senghor xool enveloppe bi ne ko lii lu mu ne ko sëñ bi la ko jox la koo dimbalee mu ne ko baax na ba muy tàggu sëñ bi mu génne enveloppe bi ne ko sëriñ bi teraanga di su ko dellu waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji te bu ma gañee dinaa leen ci jàppale sëñ bi ne ko indi sa loxo man ànd na ma ak yow man liggéey bi ku ko tudd rek ànd na ma ak yow léegi ko booleeg moom. gisee du ma fonk dara borom baraag bee tax daan na ko fii ba Makka bu téere yi lakkoon ci jamono ñett ko mën a sopp yeesalaat sëñ Modou dem sëñ Modou Bousso ca Guédé muy bàyyi sëñ Maam Bousso ak sëñ Modou dem ca Njaaréem ak nun ñuy toog waaye nun jaay nañ lépp jënde ko borom baraag xam na kon wane na ne bu dee xam-xam moo fi raw waaye jaay na ko jënde ko Cheikhul Khadim